kii salaamaaleykum ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp ñi nga xamante ne yéen a ngi seetaan sama page Ababacar Sadikh Top li tax nag mooy bu ngeen seetloo souvent bu ñuy def loo xamante ne communiquer partie bi le plus souvent wala bokk ñuy waxtaan ak loo xamante ne mbirum avocat yi la souvent dañ koy def ak chaîne bi nga xamante ne mooy Jotna Media Group gannaaw bañ ci amee accord ñi nga xamante ne ñoom la ñu ko seqal. waaye tey j'ai pris la responsabilité def ko ci sama page personnelle parce que tout simplement c'est une réflexion et un choix personnel de ma part bi si njëkk mooy mbokk yi jàpp naa ne ñun ñëpp képp koo xamante ne mbirum Pastef mës na la ñor ba nga taxaw doon ci xeex ngir projet bi nga xamante ne moom lañ mës di xeex mu egg à terme bisu tey bii ñun ñëpp dañoo war a wax alhamdulillahi rabbil alamin ñun ñëpp dañoo war a wax alhamdulillahi rabbil alamin ñun ñëpp dañoo war a wax alhamdulillahi rabbil alamin li war a tax ñu war a sant yàlla mooy saa yu ñu amaan ndam suñu xol féex dañuy wax alhamdulillah sant yàlla jël ndam li delloo ko suñu borom sant yàlla waaye itam bu ñu amee loo xamante ne naqari nañu muy mettit guñ ñu teg ci ñun ñëpp ñu xam ne aussi dañ ñoo toon dañuy naan alhamdulillahi rabbil alamin delloowaat ko suñu borom waaye tant que ñun ñoo ngi jàpp ne bu ñu amee lu ñu naqari dañoo war a défouler wu dañoo war a xaste dañoo war a saaga wala dañoo war a amee attitude boo xamante ne c'est répréhensible est-ce que ñun ci suñu bopp li ñuy woote pare nañ pour def ko loolu mooy première question bi nga xam ne man dama koy poser. erreur du ñàkk am lu la naqari du ñàkk nit nekk ci projet bi di xeex ngir lépp mën a jàkk waaye nga am njuumte du ñàkk parce que ay nit lañ nous sommes imparfaits waaye suñu imperfection googu dañ koy jéem a parfaire di jéem a defar ngir mbir mi mën a baax ay erreur du ñàkk mooy yi nga xamante ne moo fi jot a xew ba ñenn ñi di dal ci ñenn ñi nekk ay infiltré ñenn ñi ñëw di wax lu leen neex yépp buñ ko tegee ci yar ak teggin lépp buñ ko tegee ci déggoo lépp buñ ko tegee ci ànd santat suñu borom ci nattu yi nga xamante ne teg nañu ko loolu gëm naa ne bu ñu ko defee duñu am sax njëppik suñu borom parce que nag borom bi bu la dimbalee jox la lim la jox ndax mbokk yi Pastef projet bi nga xamante ne moom la président Ousmane Sonko yor te projet bi day egg incha allah rabbi te dinaa ci ñëw ndax foofu laa war a daanalee mbokk yi ñun li ñu am ban parti politique moo ko mës a am dans l'histoire politique du Sénégal amul de 2014 à 2024 en 10 ans ñu liggéey fi li ñu fi liggéey ba foo tourné ñëpp di ñu wax loolu jar na sant yàlla pour quelle raison donc ñun waruñoo sant yàlla pour quelle raison bu ñu amee métti défoulé wu pour quelle raison bu ñu amee lu ñu naqare yi da gën a di xaste ku ne di bind lu la neex commentaire yi da ngay gis lu ne lépp la ñuy lire on voit tout c'est vrai que nag ni dina am loo naqari ñun ñii dinañ am lu ñu naqari am fu ñu ko waxee waaye dinañ am lu ñu naqari itam muñ ko kon mbokk yi muñ dafa am solo ci projet bi nga xamante ne la ñu nekk te pourtant ki nga xamante ne ñoo bokk projet bi moomu ko muy le président Ousmane Sonko bokk ko ñun waaye moom la yàlla jiital teg ko ci kanam yàgg na woote loolu waaye yéen xanaa da ngeen a jàpp ne da ngeen ni woote ak njub woote ci loo xamante ne mooy defar réew mi woote ci li nga xamante ne moo war a mooy dëgg te ngeen jàpp ne ñun yàlla duñ leen teg nattu loolu la yàlla wax kon yéen ngeen jàpp ne ñun yàlla duñ leen éprouver xool seen ngëm-ngëm googu fu mu toll kon lii ay épreuve la kon lii ay mettit la waaye mbokk yi incha allahu rabbi buñ delloo lépp suñu borom santaat ñun ñëpp ñu ànd ñi nga xamante ne am nañ lu leen naqare ci seen biir ñun ñëpp ñu baaloonte ak jàppante waat wallahi lazim dañuy am ndam li sikk sàkk amu ci waaye gàcce weesuwul nag bu jafe-jafe amee ñun ñëpp ñu féewalu kooku gor sax moomu ko gor mooy def bu jafe-jafe amee ñëpp ànd daan ne diw def na erreur nangu naa ko diw comprendre ne def na erreur waaye yéene bi du woon loolu ñu àndaat nekkat jubawaat jógandoo daanoodoo jógandoo waat ba keroog suñu borom dañu may dam loolu bu ñu ko defee gëm naa ne dinañ am ndam mbokk yi et enfin parce que newoon naa leen live bi du yàgg mooy le projet mbokk yi ce projet là dañuy am candidat sikki sàkk amu ci incha allahu rabbi dañuy am candidat bu wër
dañuy dem élection bu wér te incha allahu rabbi dañuy gagné élection yu wér te incha allahu rabbi système bii fi nekk dañ koy xeex te dañ koy daaneel parce que c'est ça l'enjeu bi mooy système bi nga xamante ne moo taxaw fii tey di teg nit ñi injustice jàpp ne ku mu bëgg a daaneel da lay daaneel jàpp ne ku ko arrangé wul da lay nërmeelal jàpp ne képp koo xamante ne tey jii nii bokkoo ak moom gis-gis da la war a sacrifier daf la war a éliminer nga xamante ne amul justice nga xamante ne amul république nga xamante ne amul état de droit mbokk yi système boobu la ñu bëgg a daaneel justice am fi état de droit am fi ndaw ñi gis ci seen bopp système boobu nag lenn rek mooy tax ñu mën ko daaneel mooy ñun ñëpp ñu booloo nekk benn gëm ne sa projet laa day am candidat te incha allahu rabi day am candidat loolu mooy l'enjeu ñi nga xam ne ñooy ñëw comme étant des infiltrés ñi nga xamante ne ñooy ñëw di wax yu ñaaw ñi nga xamante ne ñooy ñëw nga xam ne dañ leen a yónni bu ñu leen faale nañ leen ignorer nañu considérer d'ailleurs que ki nga xamante ne moo ñëw topp ci wax ju ñaaw topp ci wax ju ñaaw di xaste nañ ko considérer comme étant soit ku comprendre sa projet ou alors mu nekk koo xamante ne dañ ko yónni waaye projet bi nit mënu koo comprendre amee comportement boobu di xastewaate amee comportement boobu am loola naqari rek di défiler wu sur n'importe qui et n'importe quoi et n'importe comment loolu warut a mën a nekk mbokk yi ñun ñëpp dañoo war a ànd bisu ndam ñu jógandoo ñun ñëpp sant suñu borom bis bi nga xamante ne jàpp nañ ne dañoo teg metti te ñu jàpp ne du ndam te mën a nekk ndam sax nag ñu jógandoo encore une fois de plus santaat suñu borom parce que fi mu ne nii foofu la ñu toll ñun suñu différence ak ñii nga xamante ne moom ñoo fi nekk mooy ñoom àddina rek la ñu gis ak loo xamante ne moom la ñu téye seen loxo ñun nag li ñu gëm mooy li ñuy def avant tout et après tout jaamu yàlla la ku ci nekk ca ngëm-ngëm da nga am ngir defar sam réew gëm-gëm googu ñu ci am nag moo wax waral ay nattu dafay am gëm-gëm googu mu ci am moo waral ay jafe-jafe dafay am gëm-gëm googu mu ci am moo ñu ci am moo waral ay épreuve dafay am waaye épreuve yooyu nag ce sont des baromètres yoo xamante ne de mesure yoo xam ne mooy ñuy may ñu xam ñun lii ñu nekk ci lan la toll ngeen foog na yàlla kattanam eggul ci mbir mi ñu dem ba fenn foo xamante ne yaakaare wuñ ko fa mu tourner mbir mi en notre faveur te xool leen fi ñu jaar ba heure bi yàlla bu ñu dimbaliwul woon du ñu egsi fii ñu egsi du suñu njàmbarte du suñu ay du suñu mën-mën ndimbaluk suñu borom la kon ndimbaluk borom boobu nag war na tax ñu sukkandiwaat dellawaat ko jaajëfal ko santaat ko continuer ci yoon wi nga xamante ne ñooñu mës a nekk yoon wi mooy lan mooy àndandoo santaat suñu borom continuer am taxawaay am confiance à 100% ci suñu borom gëm ne l'union fait la force gëm ne ànd rek mooy suñu doole gëm ne ñun ñoo war a mën a ànd parce que ñun ñooy ànd gëm ne ñun ñoo bokk gis-gis donc ñun ñoo war a ànd man daal personnellement moo tax ma ne leen def moo ko sax sur page de Jotna sama xalaatu bopp la ngir yàlla ñun ñëpp nañu ànd nekk benn metti na mais que nous soyons joyeux te gëm ne élection 25 février 2024 ñun dañuy am ndam élection 25 février 2024 ñun dañuy am ndam ñun dañuy am candidat suñu projet bi incha allahu rabi dina daaneel système bi te wallahi lazim buñ ko gëmee sant yàlla à partir d'aujourd'hui bi ñu jàpp ne kat président Ousmane Sonko nekkatul candidat ñu gën a am taxawaay gën a am fullu wan ko ne yow président Ousmane doo ñu gën a gore waaye xamal suñu borom ne également nangu nañ épreuve bi dañuy continuer ba yàlla may ñu ndam te gëm naa ne buñ ko defee am ndam man daal mbokk yi ci sama ak matadi ak sama erreur yu bari yoo xamante ne gis nañu ne politique souvent dinañ koy def ba ci man ak keneen lii moo ci sama xalaat te jàpp ne ñun ñëpp buñ jàppantee góorgóorlu am taxawaay def na ñun ñëpp ay sacrifice kenn gënu la def sacrifice sa morom kenn gënu la joxe sa morom waaye mbokk yi am na ñu ci ñàkk seen bakkan am na ñu ci gaañu am na ñoo xamante ne tey jii nii paralysé lañ ci jële am na ci muy ay métit waaye yooyu yëpp nañ ko jël muy métit yoo xamante ne dañ koy santee suñu borom am taxawaay bi nga xamante ne moom lañ war a am delloo lépp suñu borom ànd nekk benn bu ñu ko defee incha allahu rabbi dinañu am ndam man daal lii moo nekkoon li nga xam ne moom laa ne woon dinaa ko partager ak yéen di ñaan yéen itam ngeen mën koo partager ak ñeneen ñu ngeen jàpp ne mën na koo seetaan parce que l'enjeu encore une fois de plus mooy remobiliser les troupes mbokk yi ñun ñëpp nañu ànd booloo nekk benn parce que loolu mooy suñu ndam bàyyi lépp suñu borom ci lépp nag waaye am fullaak fayda ànd suñu biir te rafetal lépp
jàppalante surtout jàppalante bu baax a baax booloo nekk benn suñu ko defee gëm naa ne incha allahu rabbi danañ am ndam jërë ngeen jëf lii daal mooy li nga xamante ne moom lañ bëggoon a partager ak yéen mbokk yi di leen wax ne choix personnel la moo tax sax defuñu ko sur la page de Jotna mais on a voulu ñun ñëpp ñu àndaat nekk benn jógandoo daanoondoo jógondaat daanoondoowaat ba keroog yàlla dañu may ñuy jot drapeau bi nga xamante ne mooy defar réew mi kon yàlla nañu yàlla defal ndam defal ñu sutura aar ñu ñun ñëpp ñu bokk ko ba ñu egg ca heure ndam nga te incha allahu rabbi ndam dana am bu neexee yàlla comme je l'ai dit dañuy am candidat Pastef certes jàpp nañ ne ñoom éliminé nañ ko mais mënu la nekk et nous aurons au candidat ce projet aura au candidat et système bi dinañu ko daaneel incha allah jërë ngeen jëf li ci des rek ñuy déglu parti bi en tant que militant sympathisant au parti bi lu mu décidé rek ñu xam ne loolu la ñu topp ci gannaaw jërë ngeen jëf merci beaucoup.